dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen bi ci tegu mbokk mi yónnee ko kii moom nee na mi ngi dëkk bi ñu tuddee Gabon nee na Gabon la nekk foofu lay liggéeyee nee na waaye dafa gént daal bërëb bu liggéeykaay bu muy liggéeyee mu xëy benn bés rek ñu jox ko këyit na ko bàyyi nañ la dootoo fa liggéey muy laaj xaw cee jaaxle lool te moom foofu lay daane dooleem muy laaj afi zalika xayrun am la nit sooy liggéey béréb jékki-jékki ñu indi la kayit ci gént na la bàyyi nañ la laysa al amru kadalik bal innama yadullu ala annahu insha allahu sa yamkusu fi zalika al makan muddatan tawilatan yàlla da lay wan ne béréb boobu nga nekk di nga fa yàgg lool te di nga fa am ay yokkute yu mag ci béréb boobu insha allahu yadullu ala xayrin yaati anhu xeewal buy ñëw ci moom la am na solo. beneen bi ci tegu mbokk mi neen dafa gént ki neen ma dafa gént di tabax kër nee na maçon la muy tabax waaye fa muy tabax ci kaw fi mu teg taxawoon di tabax dafa jékki-jékki rek li ñuy tuddee chapeau bi mu yéegoon mu ànd ak moom daanu nee na bu mu daanoo ñu ne tànkam moo damm ñu yóbbu ko hôpital nee na ñu tabaxal ko tànk bi ci gént gi muy laaj afi zalika xayrun am la ba léegi ñuy bàyyi xel mbokk yi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65 mën nañu ànd ak ñun ba léegi xaalan suñu mënee jot baax na ñu ngi leen di bàyyi xel waaye mbokk yi jóge ci kaw daanu ci suuf maa fihi xayrun as-suquutu ala al ardi qulna dalika miraran al insan ida saqata ala al ardi suquutan shadidan maa fihi xayr ala kulli xaal daanu ba sa tànk damm baaxul tànk bu damm bi gënu ci daanu bi it gënu ci jóge fu sore ci kaw wàcc jëm suuf maa fi xeer li ci gënoon nag mooy nga jóge woon ci suuf jëm ci kaw boobu daal mooy bi gënoon ñu bàyyi ci xel. ñi ñëw ci beneen bataaxal bi mbokk mi yónnee ko kii nee na moom mi ngi jikku jigéen la nee na mi ngi Dubaï nee na Dubaï la nekk di fa jaay nee na daal day jaay lu ñuy lekk nee na fi mu koy jaayee nag chantier la ay nit ñu fay liggéey lay togg ñam yóbbu ko di leen ko jaay Dubaï foofu la nekk nee na mu ngi laajte ne day gis ni daal saa yu toggee ñam su ko yóbboo ñi mu koy jaay duñ ko jënd te wax dëgg yàlla liggéeyam mu ngi koy def na mu ware nee na muy laaj delloo boobu ñu koy delloo ñam yi ndax baax na am déet al bayu fil xulmi gént di jaay baax na wa fil bayi barakatun kama fi tijarati barakatun njaay am na barke baax na soo génte di jaay baax na li ngay jaay suñ ko jëndee baax na suñ la ko delloo bi ñu la koy delloo mooy wane looy continuer di ko def mu gën a baax ci yow fiihi zalika xayrun wa rahmatun wa yusrun
waaye waxoon nañ leen di daal waaye di jaayate moo xam bitig la moo xam magasin la moo xam ayu nawin min anwail bay'i façon njaay bu mu mën a doon dee leen def 66 inna hadha la rizquna ma lahu min nafaad su ngeen ko dee def incha allahu lu waay di jaay dana jar loo sumb ci wàllu njaay yàlla dafa la ci lu kawe sa njort muy inna hadha la rizquna ma lahu min nafaad. ñi ñëw ci beneen bataaxal bi kii nee na dafa gént di xuloo ak xaritam xuloo bu metti te ñoom ñaar musul am seen diggante xuloo wala jàppante neen daal waaye gént gi daal gis na ne xuloo na ak xaritam bi xuloo bu metti muy laaj afi zalika xayrun am la attaqaasum fi ma bayna sadiq wa sadiq aw fi ma bayna rafiq wa rafiq attaqaasum xayrun kazalika alxitaal xayrun xuloo ak sa xarit ci gént yiw la sawaan bu dee xeex la sax yiw la am na solo lu baax la. kii ne dafa gént ñu ne ko na wird allahu ya badiu nee na lim biñ ko ci jox nag 18 la nee na dañ ko wax ne ko na ko wird 18 loolu rek lañ ko wax waaye waxuñu ko naka lañ koy defee ak naka lay tëddee muy allahu ya badiu. allahu ya badiu nag ismun min asmaillahi alxusna bokk na ci 99 tur yàlla yi nañ ci bàyyi xel. wérde ko nag baax na wérde ko baax na sooy ñaan yàlla ak yokkute ak kawe daraja ak yeneen di ko wérde baax na waaye du doon 18 18 ak 16 baax na waaye am na yu ko gën a baax yi ko gën a baax mooy 9 7 ak 6 waaye su ma nee daal mu mën a def 99 sawa an mu def 99 wala mu def 66 allahu ya badiu. moom nag sopp nañu zikrom boo koy wérd li ci ëpp liggéey ko diggante 4 heures du matin jëm 3 heures moom lañ ci gën a sopp ñu bàyyante ci xel muy allahu ya badiu.